أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبيه الكريم سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اهتدى بهديه واستنى بالسنة واسترشد برسول إلى يوم الدين. يا أهل الدار الخم، yéen waa kër gi maa ngi leen di nuyu seen mbokk Mor Binta Mbub di leen nuyu di leen siyaara lu bari lool di leen ñaan yàlla sakk ci yéen ñaan. kon bii mooy sunu juróom-ñeenteelu bind ci sooratul Araf. waaw ñu ngi leen di ñaan yàlla bu leen ñu fàttal di ñaanal. boobee nga xamee nag yàlla subhaanahu wa taala sant na Aadama mu booloo ak Awa ba mu continuer ne suuti rek ëmb mi màgg ñu daal di tiit ni daal lii de bis boo xamee ni génn na juddu na rek yàlla def ko mu mel ni suñuy jëmm daanu nekk ñu sant yàlla. ca loolu mooy tiitaange képp koo xam sa soxna ëmb na yàlla na juddu mucc ni càndang dara jotu ko du patt du làggi doo am njëgër. yàlla nag nee na falama atehuma bu mu leen ko dikkee saaleer muy aji yiw jaala def nañu loo ñeel ko sirkan ak bokkaale fi ma atehuma ci lim leen jox. fa taala kawe na allahu yàlla may sukkoon liñ koy bokkaaleel ndax wañ na aadama dafa bari woon lu muy awarte lu judd rek faatu. iblis ni ko boo amatee doom danga koy tudd abdul arsh, moom la ci boppam la ci nam. muy tur yu bon yi nga xam ni tur yi naa ko tuddee tabaskeeg naa ko tuddee sagaru sënëg naa ko tuddee ndaxte yàlla ndax mu toog mooy yu mel noona. waaye daa wala jooje moo waral fi la mag ñi déggee téere watal. waaw kon ñu daal di ñaan loolu. waaw yàlla ne fa taala kawe na allahu yàlla may su ko liñ koy bokkaaleel ay su ko ndax dañuy bokkaale maa loo xam laa yaxluqu du bind seen dara woom yuxlaquuna def na leen bind. wala yastatii'uuna duñu àttan lahum ñe leen na sa ndimbal wala anfusahum du caage nag seen bopp yansuruun ñuy dimbali duñu mën a dimbali kenn duñu dimbali seen bopp. wen tad'uuhum dem da ngeen leen woo ilal hudaa jëme ci njub laa yatba'uukum duñu leen topp. sawaa'un yemoon aleykum ci yéen ada'awtumuuhum ndem woo ngeen ndax woo ngeen leen amantum wala yéen saamituun way noppi ngeen duñu leen dégg de. inna la si naka ñi nga xam tad'uuna da ngeen leen di woo di leen jaam min doon lay wàllis yàlla. yàlla ne ibaadun ay jaam la ñu am saal ku mel ni yéen dara lañ leen mënalul. fad'uuhum yàlla ne woo leen fal yastajibu nañu wuyu laakum ñeel leen in kuntum dem nekk ngeen saadixin di way dëggal. dara lañ ci mënul de muy di xërmi muy ci nit ñi ba ci koo xam sax da ngaa yaakaar ni moo yor sa dund moo yor sa dee yow yaak sa moroom ñi nga xam ni yéena ni noo ko gëm noo ko yaakaar tey ak ëllëg boo amee soxla yéene organisé wu fajal ko soxlaam. xel mat naa xalaat lool mat nay xalaat. yàlla ne allahum ndax ñeel leen arjulun ay tànk yam son yu ñuy doxe bi ci moom. am lahum am da leen ñeel ay din ay loxo yafti son yu ñuy jàppe bi ci moom. am lahum am da leen ñeel ayun ay gët yëf son yu ñuy gise bi am lahum am da leen ñeel asanu ay nopp yes moom yu ñuy dégge bi ci moom. xul waxal udoo woo leen suraka akum seeni way bokkaale su ma kii dooni topp ngeen fexeel ma wala tunsirooni te bu leen ma muñandiku lu ngeen man def leen ko man day faalewuma leen. inna waliya naka sama kilifa allahu yàlla la si kee xam na sa la wàcc na alkitaaba téere ba wow moom yàlla moom yetu wala moom mi ngew saaliina way yiw ñi wala si ñi nga xam te doona da ngeen leen di woo di leen jaamin doo nii wàllis ko laa yastatii'uuna duñu àttan mokk nasrakum dimbali leen wala anfusahum du caa nekk seen bopp yan soo ñu dimbali.
ki lot dëgg mooy sa kurul yàlla mu di ko laajum dimbal ndax mënalu ko boppam waxuma laa dina ko mën a yàlla rek mën na dimbalee wenta doom ndéem da ngeen leen a woo ilal hudaa jëme ci njub laa yasma'u duñu dégg watare mu gis leen yan suna ñuy xool ilaykum ci yéen moom laa yabsirun ñuy gis duñu gis ndax ay xërëm lañu dañ leen a tabax bu dul ñoom itam ñii nga xam ne dañoo taxaw taxawaayu xërëm di ay nit mënuñu laa gis ni la yàlla gisee kon yàlla rek a wóor aussi jëlal alafa ak njëggal waamoor te nga digle benn orfi ci njëkk waali te nga dëddu anil jaahiliina ci jaahili aaya boobu bi ko Jibril alayhi salaam jàngale yonent yàlla moom da ko ne lu muy firi mu ne ko xaaral ma yéeg laaj ko allaamal xuyuub yàlla mi xam ku fépp daal koy laaj yàlla mu ne ko aaya bi lu muy firi mooy silman xataa ka jokkal ka la dog waaye ki la dog nga ne gisatuma ko ñëwatul fi man duma def fi moom lool duma kaarimul axlaaq wante man arama ka joxal ki lay xañ waa fa amat salma ka baalal ki lay tooñ mooy baatinub aaya bi xusil afwa wa'mur bil urfi wa'rid anil jaahiliin ci loolu la ngëneel nekk waaye lu bare rek jamono bi suñu borom def na ci ndimbal ndax ki amatul jotu mën a ñëwit ci mën a téléphoné ne téléphoné ñuy nemmi konte comme li nga xam ne moo jaar ci njariñ li nu yàlla defal ci groupe yi bis bu nekk nga mën a jokkoo say mbokk di jokkonteeg moom mu ne nag waari andil jaahiliin doomu aadama nag dana baaxoo di lewet di jéggale waaye léeg-léeg ñu jot la jot goo xam ni nga def lu sa jikko moo waral yàlla ne maa yeen saxaat naka ndem daf laa jàngal seytaanu nasxun ak jàng ndem daf laa jàngal nee na mel seytaan tukkee ci seytaan nasxun ak jàng iblis def loola lu sa jikko nga fayu wala nga saaga yooyu yëpp mbaa nga xuloo fasta'is muslul billaahi ci yàlla inoo naka moom samiun aji dégg la alimun ko xam la yàlla xam na ni lii nga wax tey daawoo ko wax lii nga def daawoo ko def seytaane ina la si nekk ñi nga xam te taqaw ragal nañu isaa masawum dem laal na leen taaifun ab kuréel min seytaan ñi ragal yàlla buñ defee lenn lu seen jikko nga xam ne lii seytaan te sàkkaro dañuy fàttaliku mbugalum yàlla ak xam ne lii du lu neex yàlla mais saa boobu ko defee mubsir ñuy was gis dëgg gisu yoon waaw waanum seeni mbokk nag ñi nga xam ay mbokki seytaane lañ nag ñoom lu leen mën a dikkal rek ci xalaat yu bon yu muy doonahum seytaane yi dañ leen di tëbb fil xëy yi ca réer ga suma topp laa yoxsiruuna duñu gàttañlu nee na wa islam taatihim bi ayatin isaalam taatim ba nga ndem dikke woo leen bi ayatin ci kiimaan xaaloo ñu ni law laaj tabay taxalu tee nga sos ko jox na ko ndax moom leen bëgg wala ne xal ne innama tabi naka dana topp maa yuuxa li ñuy wax yu ilay ci man mi rabbi tu koy sa borom asa lii ma yàlla jox ba saa yu ay lay yu leer nañ ñi la ñuy gise dëgg min rabbikum tukkee seen borom wa uddante di njub wa rahmatu ak yërman li xam yi ñeel li nga xam yow mi noonu daañu gëm war yàlla nee na way sa quraan dem ñi ngi jàng alquran fastami o déglu leen la hoo ñeel alquran waan surtout te ngeen celleerlu la alakum ndax leen tur amoon ñu yërëm leen mooy alquran mooy xutbab jumaa di lépp waaw waskur rabbaka tuddal sa borom fi nafsika sa bopp boo weetee del tudd yàlla boo weetali ko del tudd yàlla suñu borom tabaraka wa taala nee na ku ma tudd sa bopp ma tudd la ci sa bopp ba ma tuddee ci sa mbooloo ma tudd la ci mbooloo mu gën sa mbooloo waaw tadaraan ci toroxlu gu feeñ wa xiifatan ak ngir ragal ma wa doonal jaani ak tadaraan ci toroxlu gu feeñ wa xiifatan ak ku ngir ragal ma ci nëbbu
wa doonal jahri ak lu yées ak biral waaw mina xawli ci wax bil xudwi ca xëyte wala asaali ak ca ngoon yi gis nga tabaarakallaahu boo jullee suba sib nañu nga nelawaat te jant bi fenkul ndax képp koo xam ni fajar moo la yee ci lal sa buntu wërsëg du ubbeeku waaye képp koo xam ne jant moo dana la fekk ci lal loo amoon mën nga ko ñàkk kon fu nu toll rek nañuy daanante suñu bakkan waaw bu lor dikkul daal boo jullee suba fekk jant bi bët setul wecc bul tëddaat loolu moo gën ndax loolu sunna la waaw su ko defee daal bil xudwi wal asal ci xëyte ak ngoon ya Cheikh Hadji Malick radiallahu anhu nee na ca sajara liyol faka ma ahyayta mawlaaka saakiran oqaytu la sa samsi suma xudob ne la yàlla fekk moos maanaam ci waxin fekk yaa ngi dund ngay tudd sa borom ci suba teel ak ca ngoon nee na nga koy def waaw loolu wax wala takun bul nekk minal xaafiliin ci way sàggan inna la si naka ñax inda rabbika ña nga sa borom laa yastakbiroon duñu réere an ibadati wàllu jaamu ko wa yusabbihuunahu daañu ko sujjóotal moom yàlla wala hoo ñeel yàlla yasjuduuna daañu sujjóot foofu la Araaf yam yaa ala daari alxam asa bayaanu linnaas wa hudan wa maw'izatul lilmuttaqiin sadaqa allahu al-aziim wa balaga rasuuluhu an-nabiyyu al-Mustafa al-karim